daan lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu daal di koy posté si sunu page bii di social shopping immobilier bu ko defee 77 417 77 40. njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi wala location moo xam appartement wala studio ak social shopping immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee tubaar fakal mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio bu ko defee ñu ñëw sa biir kër daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio immobilier bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak social shopping immobilier jaay kër neex na ci réew mi. njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi wala location moo xam appartement wala studio ak social shopping immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee tubaar fakal mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio bu ko defee ñu ñëw sa biir kër daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar daal di koy posté si sunu page bii di social shopping immobilier bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak social shopping immobilier jaay kër neex na ci réew mi. njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi wala location moo xam appartement. waaw kay mbokk yi gis ngeen ba tey ñoo ngi ci seen plateau bi di Mbecté Kor waaye nag ñoo jàll ci deuxième partie bi di war a waxtaane ku tedd ku yiw koo xam ni yaakaar naa ni bu ci réew mi yëpp royee danañ gën a mën a jëm ca kanam muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ñu ngi ci ànd ak nag Serigne Moustapha Diop di nit ku baax di nit ku yiw koo xam ni réew mi yëpp xam nañ ko ndax ku tudd Baye Ndiaga mi nga xam ne mooy waajuram rek Baye Ndiaga Diop mi nga xam ni yaakaar naa ni képp ku nekk ci yoonu murid mbaa nga dëkk ci réew mi fii xam nga kuy Baye Ndiaga ci ni mu wax ni mu wanee Seera Fall ak ni mu ko jàngalee yaakaar naa ni tey moom la ñu war a àndal ci waxtaan wi loolu yaakaar naa lu war a am solo lay nekk waaw ànd nañ tam ak ay sikarkat yu am solo muy sëñ Baye Jili Fall ak Cheikh Mouhamadul Bassirou Ndiaye kon yaakaar naa tey dina am solo kon Cheikh Moustapha ñu ngi lay jox kàddu gi nuyoo présenté wu am nañu mbégte pour daal la ci loolu yàlla xam na ko bisimilah. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله وكن معيذا لنا من شر ذي حسد مع شر فم وشر العين يا الله وشر سحر وشر الخلق انسهم مع جنهم وزوات سم يا الله بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليعز بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما حسبنا الله ونعم الوكيل asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital nuyoo boobu suñu Muntaxa Mbàkke mu baax mi di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér ci barke maamam yu baax yi di siyaar it jëwriñam ji di sëñ Amdi Moodu Mend ñoo ngi koy ñaanal nit mu yàgg fi lool Fall Ndiaga te ànd ak wér ak kattan di siyaar it yéen ñii ma dalal kenn ku ci nekk ci turam ak santam di siyaar it ëtt bii ñu nekk di ëtt waa kër Seydina Limaamu ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax di nuyu jullit ñëpp di ndokkeel ñëpp ci bis bii nga xamante ne mooy weeru Ramadan rawatina bis bii nga xam ne moom lañ jagleel Cheikh Ibra yàlla rahim te àggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin
di sant it waa Intaset bi ma bàyyeekoo di leen sant bu baax a baax ndax fa la bàyyi njëg a dëkk ba ni mu wuyjee suñu borom di sant it samay waajur di sant it sama sëriñ bu baax bi nga xam ne moom la ma bàyyee di sëñ Cheikh Touba Sam moom Cheikh Moustapha Fall moom Cheikh Baye Góor maa ngi leen di sant ñëpp rek jërë ngeen jëf. waaw koy Cheikh Moustapha yaakaar naa loolu ni nga ubbi am na solo yal na suñu borom defal lu dégg ak topp kon xam naa damay bàyyi sëñ Bassirou Ndiaye yëkkati sikar rek moo kii kon sëñ Bassirou da ngay njëkk a kii rek benn 3 minutes ñu ubbee ko jotaay bi boo noppee jox sëñ Jiiri comme ça ñu mën ko ubbee jotaay bi bisimilah waaw bisimilah. waaw kay jërëjëf sang bi noonu am na solo kon bàyyi jiir yow it nga ubbil ñu jotaay bi ak kii incha allah. waaw ak sa baay ji yaakaar naa noonu nga ubbee am na solo baatu laa ilaaha illallah yaak Cheikh Mouhamadul Basir yal na yàlla fay leen barki maam Cheikh Ibrahima Fall
yaakaar naa ni mbokk itam képp koo xam ne bëgg ngaa tàbbi ci jotaay bi ndax yaakaar naa sànq bi bàyyi jiili di sikar am na ñu doon yëglu waaye sikar si moo neexoon loolu ba kenn mënu koo dagg waaye nag ku bëgg a ànd ak ñun ci jotaay bi rek mën ngaa woote ci 78 433 44 51 pour mën a tàbbi ci jotaay bi yaakaar naa oustaz ñu ngi bëgg a jàll ci waxtaan wi nga xam ni kii ñuy waxtaane képp koo xam ne as gor nga te ne ci réew mi war nga ko bàyyi xel muy maam Cheikh Ibrahima Fall képp ku bëgg a nangoo liggéey war ngaa bàyyi Cheikh Ibrahima Fall xel képp koo xam itam maanaam bëgg nga li ñuy wax jom di nga bàyyi Seera Fall xel ndax ku amoon jom la waaye tamit ku amoon fulla la ku amoon fayda la waaye yaakaar naa ni tamit ku nangu woon a liggéey la muy lu am solo lool waaw waaye nag ku silwiise la woon loolu moom xam naa ne nag sëñ bi dina ci kii waaye daa xam naa kin nar a waxtaane yaakaar naa ni oustaz tey xol yi dina sedd joli naa xam naa yaa ngi préparé ay question yaag Sofietu waaw menti leen ko bu baax maam dama bëgg ngeen kii ay question yu am solo ak oustaz waaye sëñ Moustapha li ma leen njëkk a laaj mooy kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf laaj nga koo xamante ne mooy njëriñul lislaam gépp nga laaj mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin ndax li tax mu doon njëriñul lislaam gépp ki mu wane ba ñëpp jëriñu si muy Xaadimal Mustafaa kooku li ko taxoon a ñëw ngir dimbali jaam ñëpp a taxoon a ñëw waaye nag li nit ñi di umpale ñoom ñaar duñu ñaar kenn lañ ndax suñu Abdul Ahad Mbakke mu baax mi moo ko wax suñu Muudu Aminte mu baax mi ma déggee ko ci làmmiñu Baay Ndel est-ce que mu wax ne am nay teraanga yoo xamante ne bi ko suñu Muudu Aminte mu baax mi defalee suñu Abdul Ahad Mbakke ña mu yónni woon ba ñu àggee ba agsi ci moom bay waaj a dem daf na leen toog leen tuuti ma baaxee leen ci seen maam Cheikh Ibrahima Fall daan ne leen suñ borom dafa xool ni ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keneen dootu fi ñëw doonaat yonent waaye lu baax dañ koy yeesalaat sala ne génnee ci jëmmam moom suñ borom daa dina Xaadim demal woote waaye nag nee na fu lay murit fi ko murit jëlee bi sëriñ bi doxee juróom-ñaari jéego dafa dellu si waat ci suñ borom na ko mën naa woote waaye mënumaa wane ana naka lañ may toppee nee na si la génneewaat jëmm ci biiram muy Ibrahima mun na demal wane ko parce que ñoom ñaar noonu lañ àndee te Cheikh Ibra doon koo xamante ne li alquran ba'da a'uuzu billahi mina sheytaan rajim lim ne marajal bahrayni yaltaxiyaani baynahuma barzaqun laa yabgiyaan Cheikh Ibra nee na mooy barzaqul lislaam ndax lislaam boo ci génnee julli ak koor ak natt ak ponk yooyu yëpp ku ko ci génnee deseeg li nga xamante ne defoo ci lenn dafa maanaam dafay jàngale ne wane ne suñ borom buntam yi xatul nee na doom fu waay yem yaa fa yemale sa bopp nee na suñ borom amul yem waay ndax kat da doon wane ne kat yàlla yërmandeem ja boo ko jaaralee ci ñi ko liggéeyal mu defal la ko ndax la mu waxoon séri naar ba daf na ko la ma jàppoon ba am yilimaan muy liggéeyal sëñ Bàmba ndax ku toll ni Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ku ko meññ doo ko ndaw est-ce que sëñ Cheikh Fall Baye góor mi Baye Njaga nekkaloon ñëpp xam nañ ko ndax nee na ma toog naa ca Cees fajar gi di xar kii nodd na asalaatul xayrun minal nawmi nee na keroog sëñ Cheikh Fall dafa wëlbatiku na ko Njaga waxul dëgg de sama nelaw yi bokk ci man Cheikh est-ce que ndekete am na ñoo xam ne sax toll nañ foofu ci yàlla waaye nag moom Cheikh Ibra daf na bi muy jógee ci suñ borom dama laaj ëllëg lan moo gën a gaaw a mën a yóbbu nit ci yàlla mun na ko tuuma judul dëgg ak joxe ñam mun na ko jox mu muy yóbbaale waaye nag nee na doom bi ma sukkee ci kanamu sëñ Bàmba fukki buntu ak ñaar ubbeeku nañ yoo xam ne benn musuta wàcc ci dénn ji est-ce que nee na ma rocc ci ñàkk julli ak ñàkk woor nee na coow li na xas nee na doom bi may jóge ci kanamu sëñ Bàmba sama faxasituk óom mooy wërsëgu murit yi ba yowmal xiyaam nee na sëñ Bàmba fayu ko fi dara waaye nag nee na doom ba yàllay fay wax bàyyi jëf nee na lislaam am na ñu bari ñoo xam ne ci keppaaruk lislaam rek lañ toog te wax rek lañ ci am waaw koy sëñ bi daa mel ni doguma la am na ku tàbbi ci wax kii bi
waaleykum salaam. ñoo leen am mbokk taal yi. yal na ko yàlla nangu. di siyaar si kilifa googu ngeen invité si jotaay googu muy Baye Moussa Diop moom Baye Ndiaga Diop. noo tudd ak fooy wootee. moom mooy si jëwriñ. waaw. di kenn si jëmm yu xeebu yi. ndeysaan ndeysaan. doon jëmm yoo xamante ne maanaam royukaay ci yoonu wu lislaam. ndeysaan royukaay yi ci yoonu Mame Ferrand Fall. royukaay yi ci yoonu Boury Bilaay. ndeysaan. ndax fii ñu nekk di Dakar. métti na loolu nekk fi xamee fi yàlla wala amee fi yàlla. rawatina nag fi ne góor gu tedd gi dëgg-dëgg góor yàlla gi muy Maam Cheikh Ibrahima Fall. xam dara si moom. ndax la ñu naan jamono yu toll nii ab Baye Fall gën a yokk tuuma lu yàlla gën a. ndax ñaar yu doomu aadama yi gën a mooy Baye Fall mooy ab jullit. waaw loolu maanaam Baye Fall doxewul loolu. waaw ba tax na nag tuumal Baye Fall daa yomb lool waaye jëmm ji bokk na si ñoo xamante ne fu mu ne nii ak bàyyam gu tedd bi. ñu koy ñaanal fa mu ne na ko yàlla sam yaakaar ni Cheikh Fall Baye góor am na mosu Modou Moustapha Fall taxaw ko ba mu yëpp. amiin te nag bu góor lañu ne fa mu nekk moom ñoom ñoo ko nekk lool ndax bu muy dem ngërëm yu mu ko yóbbaale rek ak ngërëm yu mu fam rek ka nga xam ne ne Cheikh Fall Baye góor gërëm na bu wér Baye Ndiaga Diop ku ne xam nga ne Maam Modou Moustapha Fall gërëm na bu wér Baye Ndiaga Diop te si lu mu nekkoon it dëgg bu wér la ndax Cheikh Ibrahima Fall ko doon wax loo doxalin nga xam ne si Sambay da ko doon doxee ci yoonu Mouridilaay doxalin bu mel noonu la Baye Ndiaga ñu àndeer di ko doxee si yoonu Mame Ferrand Fall di wax jàmm ñi kan mooy Cheikh Ibrahima di xamal jàmm ñi kan mooy Cheikh Ibrahima di dimbali jàmm ñi kan mooy Cheikh Ibrahima waaye nag ban demee ba napp ko gisatuñ ko kii mu ñu fi bàyyal moo fi na ko sëkk doy duñu sëkki mais Baye Moussa Diop ndax mu ngi ñuy taxaw bu wér di nga xamal ko Cheikh mu ngi ñuy taxal bu wér di nga xamal dañuy doxee ci luwaay mu ngi ñuy taxal bu wér di nga xamal ne ab Baye Fall day civilisé noble da nga war a am comportement bu baax waaye kenn waru la kon nag ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg lool ci ànd bi tur gi nag ñu nga Ibrahima Fall leen ma Ibrahima yow de Baye Fall Fall leen sant yaay borom bis bi kon waaw ñoom ñu talaatay maam nekk ak moom si talaatay maam Cheikh yi bu ñuy jot bu baax bu ñu ñuy dimbali la mu wax rek la talaata bi rek la mu ñuy wax rek ak la mu ñuy wax talaata jiir ñëw du bokk te boo ci làmb bu ne nga ne fii moo gën comme moo xam bëri paase njëg yi day gën a yokk saa su ne xam-xam bi day gën a yàgg ñu koy ñaanal mu yàgg lool ba nga xamante ne mooy amiin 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 kontaan nañ sa Ibrahima kontaan nañ amiin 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 kontaan nañ waaw ndeysaan dëgg la kontaan nañ sa Ibrahima bëgg na lool waaw kay sëñ Moussa waaw ñaa ngi sant sëñ Ibrahima mi génn mi di sant waa talaata bi yëpp na am gaat tamit war a dégg nga Baye Fall nag bu ñu jógee problème moom problème waaw Baye Fall maa ngi lay ziar foo noo tudd ak fooy wootee ay waay ndaw tey Baye Fall tey mu neex de waaw aji bismillah ñu ngi lay waaw ko yàlla nangu ñu ngi sant bu baax waaw jaajëf sëñ Ibrahima Baye maa ngi lay jaar bu baax maa ngi lay siyaar Fall bu baax di bëgg lool barke Cheikh Moustapha Fall ndeysaan Baye moom day kenn ci ñun barke sëñ Cheikh Fall yow daal leen képp lan lay ñaan ak wér bu sax tàkk rek ba faaw barke maam Cheikh la tënk leen lool nag ñu ngi jaar ñoo ngi tàggal bu baax a baax day teewlu bu baax barke sëñ Cheikh Fall waaw tënk leen lool barke sëñ Cheikh Fall ñoo gën a bëgg ak saa jàngi jëf ndeysaan kontaan nañ sëñ Ibrahima mbaa yàlla léegi nañ ñu naan comme ça nu may nu tuuti rek ñu de fii ak benn 20 minutes rek sëñ bi am lu mu développé ci maam Cheikh Ibrahima Fall comme ça ñu mën a jëlaat appel bu neex yàlla kon sëñ bismillah jërëjëf maa ngi sant waa talaata ji nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk liggéeyal Cheikh Ibra di ko jaaree ci Baye Ndiaga di jiital jëwriñ ji di Baye Rijal ak sëñ Cheikh Fall Baye Gour mi nga xam ne moo tax ma xamee léegi yéen di ko sant bu baax a baax a baax di xam ne ci loolu rek lañ ñu nàmbataloon ndax Cheikh Ibra daf ne doom ku yokkul yaa wàññi daal di wax ne doom maa wane naka la ba ñëpp xam ne naka la nee na ku ci bokk rek dangaa war a wane naka la nee na képp ku yaakaar sëñ Bàmba rawatina nga tënku ci biir kër Cheikh Ibra nee na toog bañ naan la du nii nee na doxoo
te sëñ Cheikh Fall mu baax mi dafa waxoon bàyyi njaga na ko njaga mu na ko faal mu na ko yoon bañ koy sàkk dox caa tax ku doxul wàccal daan wax nit ñii seen bàyyi Moustapha moo daan wan seen bàyyi naka la man Cheikh su ma ñëwee damaa war a wane naka la waaye nag Cheikh Ibra nee na doom na ngeen waaj ndax lu dul Ibra Fall wasin na biig loolu rek laa déggul ci yoon ndax nee na xam na ne góor du wasin waaye nag nee na doom la saxaaba yi ñooy seen baay ci diine la ñu waxoon isa xiila lahum aminu kama amana naasu xaalu an numinu kama amana sufahaau ala innahum humu sufahaau walakin laa yaxlamoon ndax yéefar ya dañoo waxoon saxaaba yi yéen ñii kat ay dof ngeen ndekete ñoom ñooy dof ni ndax alal dañ topp di ko wut ñii di ut yàlla ndekete ñiy ut yàlla dëgg la yàlla soxla moo tax Cheikh Ibrahima daal di wax ne doom daw leen sàkku ngërëmal yàlla ndax nee na ngërëmal yàlla ak ñaasu tukulóor a yem nee na saa boo xëyee sël moomu gën a fës te nee na inna allaha astara min al muminin yàlla jënd na ci jullit yi de anfusahum seen bakkan yi la jënd wa amwaaluhum ak seeni alal daal di wax ne képp ku ko jaay yàlla li ngay xaar bi am na lahumul janna nee na àjjana rek ngay xaar waaye nag Cheikh Ibra nee na moroom amul nee na kenn ku ne la nga bokkandool di ko defandoog nit ki loolooy sa moroom nee na looloo tax alxuraan wax ne wa wajadoo maa amiloo xaadira suñ borom ne li ngeen di jëf ci man mooy teew ndax daf ne bi muy ñëw wane ba wane jafee la wane sëñ Bàmba taxawu ba taxawu jafee la taxawu Cheikh Moudou Moussa Mbacké daal di wax ne képp ku dox juróom-ñaari jéego tama tax ñu jéggal sa juróom-ñaari maam ndax xam nga ne ku toll ni weeru koor sëriñ bi ne la damay am gan nang ma ko gane leen te sëriñ bi moo ngi feeñ ci ama sharaa moo tax sëñ Tuuba sharia dafa ñëw di ko bijjanti lu ci lëndëmoon te ñu jàppoon ne du noonu moom la ñëw di wane si waat looloo tax mu ñëwee ci nii ndax wax na Baye Cheikh Fall Xataaba Baye Cheikh Fall Xataaba maamu suñ Cheikh Fall Baye góor la mu wax Baye Njaga na ko sa maam Ahmadou de wax na ne bis pinc buñ fa demee suñu jaamu yàlla yi ruus na ko jël di ko teg ci kanamu suñ borom danaan suñ borom ñi ma yaakaar ñépp nañ jàll ci sama ginnaaw nga jël sama jëf man Ahmadou àtte leen ci nee na noonu la ñuy jàlle sëñ Masamba wax ne li tax xaside yi ñu koy jàng ca kaw dañu bëgg ku ko dégg yàlla jéggal la ku noyyi air googu yàlla jéggal la ku ko dégg ñu koy wax nga ne ñoo ngi yuuxu da ngaa juum ndax kenn ku ne dégg nga li mu wax Seydina Limaam wax na ne seen digganteeg yàlla dara doxatu ko lu dul kalimatu bi nga xam ne laa ilaha illallah la te sëriñ bi daf ne wax ji li muy bari bari yépp Baye Njaga daf na woon bis pénc ci yàlla ñi dëggal lay mujjee waxal coow li jeex moo tax sëñ bi taalif sidduquhum taalif saana ilaahi bil munaajihaati waaye bi muy daaneel dafa ne maha tawajjaha nasaarallah liya bi laa ilaha illallah li coow li bari bari yépp fi ma nërmeelee nasaraan yi ci kàddu laa ilaha illallah te sàbbaal googu Cheikh Ibra di sàbbaal yàlla noonu sëriñ bee ko santoon ndax Baye daf ne Baye Fall yi bu ñuy sikkar dañ ne sikkaruñ ñiy dëbbe dañuy wax laa ilaha illallah ñii aw di wax xeelaa bàyyi na ma bi arab am gulee suñ borom xeelaa jooju la tuddoon daan ne xanaa xamoon ne liir bu agsi bu ko onkeewul rek ruuga dem na jullit bu tawat moom lay noyyee mooy onk googu muy onk daal di wax ne jullit buy tukki moom lañ koy booleel bu sirru bi jëlee rek du àgg fa mu jëm daal di wax ne xee jooju mooy dox di dox ba agsi ci alléluia di dox ba agsi ci njool màkk di laa ilaha illallah ismu bi dëgg la ko sëriñ bi bàyyee ndax bari waa ne loo xam ne ci yoonu murit nit ñi dañ koy gis jàpp ne cirque la sujjóot nii am na ñoo xam ne bu ñu ko gisee Baye Fall yi di ko def ñu ne xolal sujjóot yàlla rek lañ ko yeewoo fekk ne du loolu Baye moo ne ma woon fekk nit mënu la leeral lu tax bu nit bu lis ci jullit bu sàccee ñu war a dagg loxoom tant que loolu leerul bu mu la wax ne sujjóot gi cirque la est-ce que daan na ma sujjóotug murit ni mu tëddee nii la tëddee daan ne suñ borom bi mu sàkkee suñ maam aadama ba teg ko ci séesam mu toog malayka yi dañuy fóon ndiggam est-ce que dëgg ci suñ borom suñ maam aadama daan ne suñ borom man malayka yi lii ñuy def nii jaaxal na ma sama ndigg li rek la ñuy fóon mu ne ko dafa am leer gu nekk ci yow te kuñ bind moo tax ñu bind la te
mu ne ko defal ma ko fi ma koy siyaare boobu yàlla bind na lépp ba mu des duwaay bàyyi nee na si la suñ borom njëkk a jénnee baaraam bi est-ce que nee na ñu demaat malayka yi di fóonaat ndigg li di siyaare waat baaraam bi mu ne ko ñoom de léegi ñoo ngi ñëw ci sama ginnaaw di ñëwaat ci sama kanam mu ne ko kooku bu fi bàyyeekoo dafa amaat ñent yu ko fas yéene wut mu ne ko defal ma ko fi ma koy siyaare Sëñ Tuubaa daal di wax ne képp ku jël sa loxo roof ko ci sa loxo moromu mbokk murit su jot ci loxoom wax nga sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam est-ce que daal di wax ne nuuru muhammad ji baaraam bu mag bii mooy Moustapha mooy njol mag est-ce que daal di wax ne ñeent yi mooy saxaaba yi loolu la Sëñ Tuubaa nëbb ci biir te loolu ilmun la du nin la du lu ñuy jàng de moo tax Cheikh Ibra nee na watit ak xubbit ci jaan la bokk waaye taxul nga dajeg jaan ji nee na jaan ji dëgg mooy maag Sëñ Bamba nee na doom daw leen sàkku ngërëmal yàlla ndax ngërëmal yàlla ak ñaasu tukulóor a yem nee na saa boo xëyee mu gën la fas kooku ku ko def morom da nga juum ndax nee na lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna munoo leen am li ngeen bëgg ci yàlla mukk lu dul da ngeen xool li ngeen gën a bëgg jox ko yàlla nee na doom ñii di woote woo julli maa leen gën a xam julli ndax li tax nga naan allahu akbar mooy yàlla maa ngi nii duma dara nee na kooku yàlla rek lañ koy defal nee na boo rukkooyee yër nga sa bàmmeel waaye nee na yër bàmmeel wóorul de nee na moo tax boo taayee janoo nga ak sa bàmmeel nee na moo tax alxuraan na fa iza xudiyati salaatu fantashiru fil ard gaaw leen def yitte moo tax Cheikh Ibrahima ne jëf ba jëf jeex jëfal Sëñ Bàmba gën a wóor ndax nee na wërsëg ñaari baat la aji dem ji ju demee ñu tëral ko ay mbokkam wax ci moom lu baax ay am di jàmmam wax ci moom lu baax nee na loolu ñu koy bàyyeel la moom nee na alal ja ñeneen ñaa ngi ko fas yéene séddu ñeneen a ngi fas yéene doon na soxna yi te nee na loo fi bàyyi sa ginnaaw lu ñu ci def dana la fa fekk kon nee na alal ji daw leen rawale ko ci liggéeyal gaañu baax ñi loolu la wax ndax dégg nga li mu wax ci suuratu Saf daf ne yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin Cheikh Ibra nee na bari waa ne aaya yoo xamante ne bokk suñ borom di wax suñ maam aadama sax ganeewul nee na bu aaya boobu ci suuratu Saf nee na bi ko yàlla di wax ruuwu awliyaa u yëpp la ron ci benn garab ne leen yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alimin tu'minu billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun doo leen ñëw ma wan leen yoonu jëndanteeg jaayante boo xamante ne ci yàlla la jëm daal di wax ni li ci njëkk nag mooy gëm yàlla bu wér te nee nañ Baay Faal yi gëmuñu yàlla la ca topp mooy gëm yonent bi bu wér watu jaahiduuna fi sabilillahi nag nga ñëw ci sa alal am na ñu bari ñoo xam ne ci lislaam dañuy wax rek waaye seen alal duñ ko demee génn bi amwaalikum wa anfusikum nag bakkan a gën a neex lépp zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun ndéem xam ngeen ko ñu si bari ci loolu lañ nekk moo tax mu ne bi mu ñëwee biir kër Sëñ Bàmba sirru bi mu doxee ci alquran mooy wallahu la yastaxyi min alxaq yàlla amul kersa ci dëgg waaye sëriñ bi nee na Ibrahima li ko dalee ci cati weewu tànkam ba ci kawaru boppam lu ko dal liggéeyal ma moo ko ko teg waaye nag sëriñ bi nee na saa bu turam bii tàbbee ci noppam bii mu amaat daraja ju toll noonu ju kawe ci yàlla kooku ku ko def morom juum ndax dégg nga la mu wax nee na xaj buy baw guddi day wax ku xamul xamul ku xam-xam na nee na ñi xamul ñoo ngi nelaw ñi xaman ca yàlla est-ce que nee na dernier yuuxu bi muy yuuxu day wax baatin raw na yaxu xikam bu fekkee ne da ngaa change ba jàpp ni nitu yàlla yi sa morom nga juum nga est-ce que bu Cheikh Ibra nee na kon nag doom alxuraan wax leen digle yàlla yi ak tere yi nee na yàlla fi muy mujjee jaamam kenn xamu ko de waaw waaw nee na yàlla fi muy mujjee jaamam yi kenn xamu ko te Sëñ Cheikh Fall Baye góor wax na Baye Njaga na ko képp koo xam ne taxaw nga ci ronu baasu Sam Fall yàlla jéggal la est-ce que noyyi boobu ku ko noyyi yàlla jéggal la looloo tax Cheikh Ibra ne diggante waa kër limaamu ak suñu borom dara doxatu ci ndax sàbbal gi ñuy sàbbal yàlla jug daan na bërëb daal di janoog suñu borom est-ce que looloo ko may waaye bu amuloon ngërëmalu yàlla te li mu nekk du dëgg Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke du ko dippoo sóoral ba keroog bi muy raam agsi ci kanamam daf na ko ngala Mbàkke bul ma fàtte ñu bari dañ ne déggatal li mu wax waaye nag nee na doom ak taalibe dafa war a wóor ni wóor gi nekk ci dugub
daa di wax ne dafa war a mel ni yaxu laalo daa di wax ne nag doom mbokk li muy am solo ñi ngeen bokkal pas-pasay seen bokk daan ne dugub buñ ko defaree kan la ñuy ber ñu ne ko cox te ñoo bokk fa ñu ànde daa di wax ne bokkoo leen jikko nee na ñi bokk jikko ñooy ànd te it maanaam l'islam bi ñu doonee bi ñu booloo woon jàppante si lañ am lépp bi ñu demee ba kenn ku nekk na man la ca la lépp yàqu ca la yépp yàqu ndax gis nga suratul asri ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wal asri innal insaana la fi xusri biñ ko laajee njool màkk daal ne xam nga kan moo perte dëgg dañ ne Abu Jahlin moo perte waaye xam nga ne loolu day dox ndax bàyyi nee na ma aaya jamono buñ ko firi day demaat ba lu yàgg day dëppaat ak jamono day dem ba tolloog ci ñi nga xam ne fekkal nañ fi gaa yu baax yi lànk ne duñ leen nangul perte nañ perte ga Abu Jahlin pertoon perte nañ ko waaw ndax daa mës a am ku ñëw ci sëñ Mourou Moussa Mbacke daan na ko dama xool ci alliwa gu mag gi waaye yoonu sëñ bi gisuma ko Cheikh Mourou Moussa Mbacke na ko boo demee nee ko alliwa ñaari wet la kooku keroog noonu la tàmbisee ci yoonu mu daan na ko tey laay door a xam ne yaay sëñ Tuubaa ndax Cheikh Ibra nee na bi mu jëmee ci kanamu sëriñ bi nee na malayka yi ñoo ngi feetu goo xamante ne nee na juróom-ñaari jéego yu ma dox kano tàkk ca aras malayka yi di bég ngir janoog gi ma nar a janoog sëriñ bi waaye nag nee na doom sama tëgg gi malayka yee ma ko bàkkal de ñoo ne ku fi njëkk gën ku fi njëkk gën nee na bi ma nee dagat ci kër sëñ Bamba malayka yi dóoraat ci ni daa di wax ne bëgg gëm ak jëf nee na loolu la doxee ci biir kër sëñ Tuubaa kon Cheikh Ibra mooy koo xamante ne bu ko jaam ñëpp xamoon lépp luñ bëgg danañ ko am ndax dégg nga sëñ Cheikh Moussa Baye Góor mi nga xam ne mooy taawu sëñ Cheikh Fall Baye Góor maa ngi nuyu waa kër sëñ Cheikh Fall gépp ak mbokk yi may déglu yépp ak mbooleem fu Cheikh Ibra meññi ak fu sëriñ bi meññi ak mbooleem fu nit ku baax nekk ndax moom sëñ Cheikh Fall ni mu menoon ci alxuraan kenn xamul nu mu toll sama baay newoon na ma bu daan tari alxuraan day laroon day joor bi tari xaaju kaamil gi ba mu jeex jaaxaan tari xaaj bi wëlbatiku càmmoñ tari xaaj bi wëlbatiku nday joor muy fajar est-ce que guddi gu yàlla sàkk guddi gu yàlla sàkk ndax newoon na ko njaga mu ne ko faal mu ne ko man benn rab ñemewu ma bay dugg ci sama biir kër du ma jox kenn sunguf wala reen te loolu dara may leen ko lu dul seen maam ju baax ji ndax looloo tax sëñ Tuubaa ne sànni na ko foo xamante ni ba yewmal xiyaam bu fa xawee ko woon moom Cheikh Ibra du laal suuf waaye nag nee na doom na ngeen ma xàmmee ñu ne ko waaw Fall mu ne bokkuma ak sëriñ yi nga xam ne suñu demee ba bis pénc ñe leen yaakaaroon suñu nee ne yow lañ toppoon nga ne nee na bu boobaa koo leen joxañ mën a du mën a man Ibrahima jaxañ leen ma mën a man est-ce que daal di wax ne bokkuma ak sëriñ ci suuf di lekk ndax sëñ daam Abdourahman loolu la ko wax daan na ko daam mu ne ko Mbàkke mu ne ko dégg nga li garab bi di wax sëñ daam na ko Faal Njaga yaay dégg li garab bi wax mu ne ko dangaa bëri teggin rek waaye daam garab gii li muy wax dégg nga ko ndax ray donn la daf ne fii mooy daara ji na ko daam bu man Ibrahima bu ma nelawee nañ ma denc fii daan na ko fee ngay séen mooy pénc mi ku tedd ko fa lay tëdd na ko daam fi ma tëdd sëñ Bàmba tëdd fa ku yàlla nar a fay yiw ëllëg fa la lay woowe ku yàlla nar a fay yiw ëllëg fa la lay woowe moo tax moom mu ne ñu baree ngi jàng alxuraan moom day jëfee alxuraan ndax yoon bii moom moo nu ko wan ndax nee na bari waa ne murit yoo xam ne bés pénc yàlla dana leen taaj de sëñ Tuubaa taaj leen laaj leen wërsëg gi ma leen joxoon foo leen ko def am na si ñoo xam ne seen wërsëg ci liggéeyul sëñ Tuubaa ndax dégg nga li sëriñ bi wax te loo xam ne moom la jaam ñi gën a fàtte muy sant daf ne wajaxtu kulliya bi hamdin wa shukr yàlla juble na sama lépp ci cantuk làmmiñ ak ci cantuk cër ñooñu ku leen def morom juum nga ndax Cheikh Ibra nee na saa boo nee a'uuzu billahi mina sheytaani rajim fàttali nga sa bopp iblis danaa naa yaay toog foofu di ma fàttali waaye nee na nga xam li mu joteeg suñ borom nga wattandiku ko dafa gën nee na loolu laa lay tàggaleen nee na ci diggante abala wastakbar nee na benn tooñ motuta bari
ndax benn yoon la mës a tooñ suñ borom, benn yoon boobu la ko rëccu. moo tax Cheikh Ibrahima doom ku naagu daagu, waaye nag nee na ku daagu daneen la dab de, te nee na ku dab daneen la fàtte. kon moom li mu wane dëgg la joo xamante ni jullit ñépp la bëggoon dimbali, ndax looloo tax Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacké wax ni bu duloon ak moom naat baraw, ndax bu duloon ak Cheikh Ibra naat baraw. ndax dégg nga ku baax ki li mu wax soxna Maam Seynabou Ndiaye, daf na ko bis penc bu ñu àggee boo déggee ki buñ nee rek ana ndey ki dimbali ñépp na nga xam ne yow la, loolooy sa tur bis penc sa grand. waaw loolu la ko sëñ bu mag bee ko wax, ndax wane gi mu wane sëñ Bàmba ci wane boo xamante ne ci wane goo xam ne léppay jariñ. ndax Cheikh Ibra jàngale ne nee na ak doom ak taalibe dafa war a yor diggu doomu gaynde. ñu ne ko lu tax faal mun a gaynde bu jugee di jox ci digg manding kenn du ko yor. waaye nag nee na nag ak dangaram du ko wan mbokki taalibeem. kon képp ku yaakaar mag ñu baax ñi boo jugee ak foo bokk bul def lenn loo xam ne lu doye di la, ndax ñoom mosuñoo nekk ci lu doye. waaye boo tàbbee ak ci say biir mbokki taalibe nag na nga woyal. daal di wax ne ak taalibe dafa war a yor jikko mbaam sëf. ñu ne ko lu tax faal day yendoo liggéey ba jant bi so du ne defal leen ma dara wala nangam. nee na bul nekk ci kër mukk jiite ko saa boo xëyee di xul ci kaw nit ñi rek lu ma fi indi ngeen yàqu ko, lu ma fi indi ngeen lekk. kon loolu ku mu ko dénk war nga góorgóorlu. daal di wax ne ak taalibe war na yor jikko xaj. ñu ne ko lu tax faal mu ne xaj de du xool ku dul boromam, lu boromam doyal rek doyal na ci. kon loolu kenn ku ci ne bu ko jàppoon rek li nga bëgg dana àgg. ndax nee na jënduma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul seet sëriñ bu àgg tey àggale, te ku ko topp àgg. daal di wax ne sëriñ bi may seet lu nit tilim bu sooboo ci biiram mu set wecc. mooy xaadimul Mustafa. moo tax Cheikh Ibra wax ne na doom bu leen yor jikko mbërëngaan. mbërëngaan li muy bërëng du ko lekk te amulu ko njariñ. waaye sa maam Cheikh Ibra nee na boo ko tàggaleeg moom day wax ne déedéet bàyyi maag lii. nee na nit ku baax du xëy ci lu ko dul may dara. waaw ndax suñ borom dafa fonk doomu aadama. waaye nag alxuraan wax na wa man nu'ammirhu nunakkisu fil xalqi afalaa taqiluun. lu la yàlla joxoon ak nu mu mënti doon. da koy xëy jël. waaw moo tax Cheikh Ibrahima daal di wax ne nag na ngeen wattandiku bokk ci taalibe yi ngeen di xam ne da ngeen di wax ne jébbalu ngeen te jébbalu nga leen. seen jébbalu ci làmmiñ la yam. waaw nee na am na ñu bari ñoo xamante ne. ci kaw suuf lañ jébbalu. topp yitte àdduna yi suuf si. fu nekk ñu am fa dara te yàlla taxaw. te buñ ko laajee ngir yàlla du ko joxe. Cheikh Ibrahima nee na ni ngay xamee ne nit ki li muy wax dëgg la bu jëlee temps am jox ko yàlla li muy wax dëgg la. bu jëlee jëmm ji ni mu koy defee ci liggéeyu suñu borom ngay xam ne li muy wax dëgg la. ni mu koy joxee alal bi it ngay xam ne ni muy wax dëgg la. daal di wax ne gis nga ñoo xamante ne li leen jur jaral sañ nañ kaa jëndee lu dul jeex nit am problème ordonnance ñu ne ko kon nee na loolu ca loolu la jébbalu. nee na am na ñoo xam ne ci noos lañ jébbalu lekk ak toog fu leen neex jaral na leen lu nekk waaye Cheikh Ibrahima nee na loolu yépp képp ku ko jaay ba waxtu sukuraat jëpp loo jaayuloon yàlla di nga ko rëcc. nee na wafil xabri it ak biir bàmmeel. nee na njaaxlee fay ëpp wafil xasri ak bu yàlla di yee jaam yi. kon moom li ko taxoon ñëw da doon ñëw di wane ne suñu mag ñi li ñu aw loolu rek mooy dëgg. te fi mu ne nii toll nañ ci jamono yoo xam ne ñaari baat ku wax xas leen ku wax doyadil leen te ñoom ba ñuy liggéey ngir umma gee taxoon ñu liggéey ndax kenn ku ci ne buntu ga nga am daf la doy sëkk. ndax Baye Cheikh Ndaw rek kawtéef la ci biir kër Cheikh Ibra wax na Baye Njaga na ko bi ma amee juróom-ñaari at la ma Cheikh Ibra defal fu ma séq fu ma teg tànk ku fa teg tànkam ma wax la ni ndeyam tudd wax la ni baayam tudd wax la bu faatoo fan la jëm te ca juróom-ñaari at la ko Cheikh Ibra defal. turandoom la bët yi dafa muuru bi mu muuroo la Cheikh Ibra aalu daal di wax leen indil leen ma ko ma defal ko lu gis gu njàccaar munu
boobu la ko defal neewoon na ko njaga mu ne ko faal mu ne ko dama dib wurus te yàgg ci tëgg bi nee na tëgg bi tëgg mooy Cheikh Sërif Asan moom Kawsara ñooñu ndax Cheikh Ibra nee na samay doom def naa ci ñoom lu ëpp alxuraan waaye samay sët ñooy alxuraan moom lañ gis sëtam ñu dàqantalee ko alxuraan muy sëñ Bas Faal alxuraan waaw sëñ Basiru Faal alxuraan maa ngi siyaar njabootam gépp di leen wax ne kooku du ku ñuy xeeb ndax nee na bunt yi des ci jaamu yàlla dabi ndab rek a ci des nee na julli goo yaakaar ak naafila goo yaakaar gaa yu baax yi def nañ ko ba jàll wirdi goo yaakaar gaa yi def nañ ko ba jàll nee na togg di joxe ndax nee na ba yelwaankat ba ñëwee daf ne yéenay joxe may nangu waaye yàllaay fay waaye lu jiitu loolu daf ne waaye yàlla baa ngi yelwaan Cheikh Ibra daan ne bu fekkee ne yàlla nii lay def waaye moo waaye ak suñ Bàmba gën a wóor waaw moo ngi jàngale ne kon ku liggéeyal yàlla na nga ko war a liggéeyal yàlla rus na la def neen waaw kon nag ñu góorgóorlu bu baax rek fa waaw Baye Moustapha yaakaar naa ni tey képp ku toog ci plateau bi rek ak ñi ni seetaan sa xel ak sa xol dem na ci Baye Ndiaga Diop yal na suñu borom yokk ay leeram te taas na ci barkeem ndax tey jii wax dëgg yàlla moo tax daal lim lu fi bàyyi daal jooyunu ko ndax lii nga wax nii tey képp ku ne ci réew mi bu la dégloo xam ni wax dëgg yàlla Baye Ndiaga bàyyi na rek loo xam ni yàqu ko te ko comme ni nga ko waxee référence la ci yoonu mu waaw rawatina nag ci waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall waxtaan wi ku ko dégg sa yaram daw na tubaarkalla yaakaar naa defal lu am solo ci Cheikh Ibrahima am solo tabaarakallaahu xamal nañu lu bëree bëri ci Cheikh Ibrahima Fall ndax kooku géej la goo xam ne amul tefes waaye jàpp naa ne wombal nañu ba ci tefes gi ne géej gaa ngi nii nag mu wax lu am solo waaye nag laa xarwa an yaxsal fata xasta waalidayhi arab day faral di wax ne njoom mi amul ci nit ki roy baayam li ma wax ni mooy sëñ Moustapha tabaarakallaahu jërul yéemu ndax laa xarwa kan mooy sa wayjur nga ne Baye Ndiaga Diop tabaarak kooku mooy kan mooy ki nga xam ne tabaarakallaahu bu doon waxtaan ci Cheikh Ibrahima Fall tabaarakallaahu ñëpp dañ koy bàyyi xel ndax xam gi nga xam ne xam na ko waaye boole ko dal ak boole ko ragal yàlla te loolu yëpp dañ koo gis ci sang bi nga xam ne tabaarakallaahu mi ngi wax ci loolu nga xam ne kon doon na way juróom dañuy ñaanal ndoor gi yàgg lool suñu way juróom at ci daraje yonent bi alayhi salaam way juróom yàlla yokki ay leeram ci daraje Seydina Muhammad alayhi salaam su bëgg na laaj tuuti rek xam nga tabaarakallaahu dañuy wax ne Cheikh Ibrahima Fall mooy Babul Murid waaw mooy ki nga xam mooy bunt bi te jàpp naa nag bunt moom ku fa jaarut doo yegg ndax bala ngaa ku nekk ci beneen yoon te fëggoo bunt doo yegg mu nekk na koo xam ne mooy buntu tabaarakallaahu murid te jàpp naa ne nekku na moo njëkk ci sëriñ bi lu tax ñu dàkkantalee ko loolu muy dàkkantal bu am solo sëriñ bi jërëjëf laaj nga lu am solo ndax Baye Ndiaga daf na ma woon baabul muridin ni ko nit ñi déggee du loolu nee na ma baabul muridin ay teggin la mooy teggin bi lay yóbbu ci yàlla nga am fa dara nee na moom mooy teggin bi waaw nee na mooy teggin buntu la waaye buntu bi caabi teggi na koy ubbi est-ce que waaw loolu la taxoon Cheikh Sidil Mokhtar mu baax mi daal di wax ne ku yaruwul du yor dara ku amul teggi nit du teggi dara te njool màkka mu baax mi way naka laa xuluxin azim lañ ko taggee jikko la waaye jikko googu nag wahab lanal makarimul axlaax est-ce que waaw jikko teggi na koy moo koy kulóore teggin yooyu nag la indi ci biir kër sëriñ bi ndax bi mu àndaleeg sëñ yaaram ci weeru koor sëriñ bi dafa jàpp ci leket bi jox ko mun na ko sëñ yaaram mun na ko faal mun na ko jiitul njàppal sëñ Bàmba ku ko yor yaay sama kilifa est-ce que nee na sëñ yaaram di dox ba lu yàgg mun na ko sëñ yaaram te ñoo tolloo boo jékkee daw nan lay def nee na ñu tolloo ba lu yàgg mun na ko sëñ yaaram deegu gaaw gii nan lay def di toog di la xaar ba yenn waxtu bi jox ma naan sama njàpp àgg suuf naan ko daan na ko lii ful la est-ce que xam nga gëm gu toll noonu waaw xam nga gëm gu toll noonu kenn mësu kaa gis am na ci mag ñi kuy mës a bindal sëñ bi ba agsi ci jibriilu ak mikaa'ilu keroog ba mu fa agsee sëriñ bi yëpp noonu la leen def jibriinu mikaa'ilu israfiinu azra'iinu xam nga loolu kéemaaneen kéemtaan la bi mu xoolee xool mënut a jàll mun a xaaral ma jàng ko ca kaw ngir sëriñ bi jàpp ne foofu daa ma jat defar gis nga bi mu ko jàngee
ku baax ki bàyyi nee woon na ma bu la mosaan jege donte 50 mètres la la soree buy ñëw nga xam ne moo ngi ñëw nee na mu sëriñ bi dëkk bu mu mës a fanaan liir du jooy fas du ngeexal dara lu yëngut la ñuy xamee ne ku baax kaa ngi waaye nee na keroog ba mu agsee ci loolu ba ku baax ki yëglu na ko ndax foofu daa mat a defar ba mu naan waaw Mbàkke nee na Cheikh Ibrahima ci juróom-ñaari kees naan ko déedéet Mbàkke moom mi yaakaar ne da ngaa juum bañ lay jubbanti moom moo mat a jubbanti. est-ce que sëñ bi mu ñëwee def na ko nañ ko warmaalee njool màkk ndax ñeenti malaayka yooyu bi ñuy agsi ci man bëccëg lañu agsi nuunu naxaaru gi la. est-ce que te bi ñuy agsi ci njool màkk laam nga lañu agsi. est-ce que ah suñ tubaab du morom de. est-ce que tabaarakallah. ah du morom de du morom fii ak fuñ jëm. est-ce que ah Cheikh Ibra day kawteefu suñu borom ndax wax na ne sëñ Modou Moussa Mbacke ku njool màkk amal bor boo ñëwee ci moom mu fay la. sëñ Modou Moussa Mbacke toog na 18 ans yoo xam ne nelawu ko ngir bañ yàlla bindal benn jaam bàkkaar te yaa ngi nelaw ba yàndoo Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacke moom bi mu agsee daf ne xam nga ni may def nu gën a gaaw ana kiy bind bàkkaar yi mu ne ko maa ngi nii mu ne ko jox ma xalima bi fekk ma fiy jógee rek bu fi bindal kenn dara ndax sëñ Tuubaa mooy alxuraan ndax dafa jël ci suratul asri illal lazina amanu jooju martaba jooju Cheikh Modou Moussa Mbacke la ko jox gëm la taxawee lépp ndax Cheikh Ibra keroog bi ñuy defar raay bi moom bokk na ci li tax ñëpp xam ne Cheikh Modou Moussa Mbacke ku ñu war a taxawu la ndax mag ñi bi sëriñ bi demee ñu ci bari dañoo fa naaw bi ñu ñëwee Cheikh Ibra daf leen wax ne yéen ka ngeen amoon borom la kii ngeen am nag mooy sëriñ te sëriñ day bëgg yitte ci yàlla ndax xam nga ne malaka nii ku koy wax borom nga Sëñ Tuubaa yooyu lay utiliser Cheikh Modou ci biir loolu bi loolu amee ca la Cheikh ca la mag ñu bari dellu ca ginnaaw Cheikh Modou Moussa Mbacke ndax jàppoon nañ ne lu mel ni Serigne Touba bu jeexee rek lépp jeex na waaye Sëñ Modou Moussa Mbacke bàyyi nee na ma maxtu mil ba mu doon takk du téere ndigal yi la ci defoon ndax sëñ bi daf na ko woon na nga taxawu dëkk bi taxawu ñi nga bokkal taxawu ndongo yi daan na ma Sëñ Modou Moussa Mbacke bu muy raasoon Touba kenn du jariñ loolu nag mag bu magee mata bàyyi ndax rakkam yi ñu ci bari dañoo jàppoon ne seen taalibeeg bàyyi la ginnaaw gi lañ door a xam ne seen mag est-ce que waaye raay bi biñ koy defar ba agsi ndula Cheikh Ibra dafa agsi na leen doom yéen a nekk nii ñu ne ko waaw Fall mu ne manit maa ngi nii daal di wax ne doom gis ngeen ma ñu ne waaw mu ne manit Fall gis naa leen na ngeen ma seedal nag ngale bu ëllëgee liggéeyu Sëñ Modou Moussa Mbacke bi agsi woon naa ci daan na leen doom yoon bii fan la jëm ñu ne ko Fall Touba la jëm mu ne leen at doom léegi ma mat góor am ci mag ñi ku ne ko Fall defar nga góor ba góor yooyu jàll di defari góor ndekete moom ñibbi bar sàq lay wax nee na doom góor balaay mat góor dëgg dugg biir bar sàq mën a nelaw nee na kuy takk tubéy naan góor nga motoo ko waaw waaye mu jël martabay amono ju jox ko Cheikh Modou Moussa Mbacke wa amiloo saalihaat mu jox ko Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacke watawaasaw bil xaq mu jox ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacke nga xam ne ku yàlla bind ragalu la ci dëgg watawaasaw bi sabri mu jox ko Sëñ Saliou Mbacke mii mu yërëm ñëpp dimbali ñëpp waaw sant nañ bu baax waaw yaakaar naa nag ci yàlla jël na bàyyi soxna waalo taalixaat yi jóg nañ we àdduna ngi bu leen ko wóolo ci yàlla jël na bàyyi soxna waalo way àddina ngi bu leen ko wóolo wabli al ilma sayya wal amal asani allazi yukammilu al amal wabli al ilma sayya wal amal asani allazi yukammilu al amal tey yàlla jël na bàyyi soxna waalo waa duna gi bu leen ko woonu Seexul Xadim bindoon na bisab leetar jox ko Sëriñ Mbàkke Jaxate kay mbër daan ne ko boo xamantani Seex Saaliw wattu na alxuraan jox ko Saaliw jarama Seex Ibrahima Faal lampu ngëneel bi Bamba taal leeral nga diina yaay kamaal yal na nga dolle berexe
Seex Ibra dem na wàccina wum masa jafajuna ba xëy na ñibbi aljana nan farlu tey ani fexe kenn mus la gis sa sangu boy du daw ka kay musloo ka jooy moo jara way ta jara jooy cay haddina mana naxe mas nay xibaar ak njëbbalam bay wax ni yàlla mi ka moom moo ko ne Seex Bamba la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon waa murit gaaw baraw pexem marit ba xam ngërëm bari murit te doo ture di tex texe addi Sidi Ibrahima. ndeysaan loolu de am na solo la ni nga duggee baax na lool ndax yaakaar naa ni ku toog ci plateau bi rek sa xol sedd na te it yëg nga maam Cheikh Ibrahima Fall kon daal Seera Fall moom bu ma ko déggee moom mooy waaye yàlla la ndax yaakaar naa am na sërif bu mag bu ne ci réew mi dama jàppul turam mais yaakaar naa moo Cheikh na Cheikh Saad bu ñoo bokk yaakaar naa wax na ci maam Cheikh Ibrahima Fall ay wax yu kawe waaw kon mu wane ni maam Cheikh Ibrahima Fall ñi nga xam ne am nañ cër ci yàlla ñëpp bàyyi nañ xel Seera Fall ngir aw doxinam ak nii nga xam ni noonu la jàppee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yaakaar naa ku fi nekk sa xol sedd na kon sa waay nga mayaat ñu tuuti rek waaw incha allah bala ñoo jàll ci kii jaaraama ndey Seynabu Njaay jaaraama ndey Seynabu Njaay li doomi soxna yoroon di Njaay yaa ko masal waa njare Njaay saw nga ñi raw na yaa taxaw jaaraama ndey Seynabu Njaay li doomi soxna yoroon di Njaay yaa ko masal waa njare Njaay saw nga ñi raw na yaa taxaw jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh Ibra Fall lamp ngëneel bi Bamba taal leeral nga réew mi yaay kamaale jaaraama Cheikh Ibrahima Fall lamp ngëneel bi Bamba taal leeral nga réew mi yaay kamaale jaaraama Cheikh Ibra Fall lamp ngëneel bi Bamba taal leeral nga réew mi yaay kamaale samsu sumoo si Cheikh Ibra Fall buruloo mi Cheikh Ibra Fall samsu sumoo si Cheikh Ibra Fall buruloo mi Cheikh Ibra Fall yaa gitti góor ñi yaay kamaale kamaale baabil muridi Cheikh Ibra Fall yaa yett gaal sànni ci baal jalli gu góor ñi yaay kamaale bépp sëriñ bu toog ci kaw say donga toog ci suufa yow xamal la la ko maye yow fàttey mbiram di ngor ci yow sopp Cheikh Ibrahima Fall bépp sëriñ bu toog ca kaw say donga toog ci suufa yow xamal la la ko maye yow fàttey mbiram du ngor ci yow képp ku sukk jébbalu ci tarixa boo mën a doon royo ci Cheikh Ibrahima Fall matoo la nga doon rijaal ba moo di Lamp Fall sukk jébbalu Cheikh Ibrahima Fall mooy ndigal la raw na mooy baatin ba Cheikh Ibrahima Fall rijaal ba moo di Lamp Fall barke Cheikh Ibrahima waaw yaakaar naa am na solo kontaan nañu Baye Fall xam naa balaa Sofia ak Zolina di dugal seen question ñu fàttali leen rek sponsor yi nga xam ne ñoo jàpp ci bis bi comme ni ñu ko yàgg a waxee waaw yaakaar naa tey ñu ngi ànd ak Alpha Events moom it ku ko bëgg a jot mën nga def 78 477 21 38 78 477 21 38 waaw assurance Sénégal tamit ku ko leen bëgg a jot mën nga def 33 824 26 88 waaw sama kiiwu bopp nag muy njàppale tracteur
ñooñu moom amuñu morom ñooñu moom yaakaar naa ñooy sponsor leader plateau bi mat nañoo bàyyi xel tubaar kàll maa ngi leen di bàyyi xel ñooñu ku leen bëgg a jot da nga def 77 576 87 37 yaakaar naa itam ci kanam dinañu ubbiwaat ligne bi waaw léegi yaakaar naa am na ku ne ci ligne bi ñu jël ko le temps ñuy dem ci question Sophia ak Zolina rafet na waaw daa mel ni ko daan naa ni café de waaw kon ñu leen di fàttali numéro serveur bi 78 433 44 51 Sophia loo wax yow. man moom damay nuyu déjà sëriñ bi ak ay si karkatam di leen wax que ni vraiment fii képp ku toog ci plateau bi moom sa xol sedd na man moom sama xol murit sedd na. daanu nga daal macha allah daanu naa. kontaan mooy naa du la bu bëgg baax rek de. non ak macha allah en tout cas vraiment leeral bi mën naa ne tey moom gën naa jàng ci Cheikh Ibrahima Fall. su ma xamoon benn xam naa si fukk ak ñett vraiment macha allah. question bi nag mooy ñëpp xam ne ni que Cheikh Ibrahima Fall mooy bras droit wu Sëñ Touba Mbacke mën nañoo wax loolu. donc seen xamante yàgg macha allah ñu bëggoon xam carrément genre nan lañ def ba xamante seen xamante si lan la susoo parce que loolu affaire la boo xamante ne bëgg naa ko xam te xam naa ne mook sama mook téléspectateur yi tamit bëgg nañoo xam carrément nan lañ def ba xamante la moo indi ànd bi te la moo indi tamit jébbalu sëriñ bi Cheikh Ibrahima Fall jébbalu sëriñ Touba Mbacke. jërëjëf soxna si ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci question bi nga laaj ndax ñoom ñaar ànd gi ñu ànd sëriñ bi dafa ñëw ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñ borom bi mu sàkkee géejug leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon jëmm ju ko doon wattu mooy xaadimal Musaa bi yàlla nammee yónni ñool màkka nag daf ko yónni ba mu dem ba tëj njar kàpp yoon bi yépp mu ne ko yow mi doon garder leer gi demal wane naka la loolu noonu la bindoo waaye nag bi loolu amee nag sëriñ bi dafa ñëw ci kanamu suñ borom na ko mën naa woote waaye mënumaa wane ana naka lañ may toppe suñ borom rocciwaat ci dënnam ni Ibrahima demal wane ko waaye nag nee na keroog bu muy jóge ci suñ borom kenn ku ne bëggoon nga ñëw jàpp ci liggéey bi suñ borom dafa mujj ne leen kenn ku ne na jël fa sëkkëreem nekk ñu mooñee ko Cheikh Ibra looloo war a Cheikh Abdul Xaadir Jeelaani mu baax mi nu ko yóbbaaleel ma sama melo bu tedd bii looloo indi kawar gi maanaam nitu yàlla bu ne jël nga sa sirru jox ko ngir mu ñëw barkeelu ci liggéeyu Xaadimal Mustafa looloo tax nag sëriñ bi ñëw wanewaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi mooy borom julli waaye julliwul ci géej gi Xaadimal Mustafa moo ñëw ngir wane daraja yonent bi moom wane darajam moo waral mu julli ci profondeur géej gi moo waral mu feeñee ci turam jooju di Ahmadu nga xam ne boo taxawee di julli liif googu mooy liifu Ahmadu ji boo rukkooyee mooy xaalonk gi boo sujjootee mooy miim gi boo toogee di taaya mooy deel gi ñoom ñaar yonent bi lañ doon wane si ñu bari loolu lañ umpale dala doon wax ne njool Makka mën na lii yépp waaye xoolal fi ko suñ borom jaarale ak nam ko def ak gaañi looloo tax nag sëñ bi ñëw noonu dégg nga li mu wax daf ne ayasaminillahu inda jéewali iblisu isna daytuhu bi yaawali nee na ca jéewal laa tàggoog iblis foo leen ko gis tuddoo leen ko leneen waaye laalewul ak man waaye nag nee na maa ngi jëfandikoo sirru bi yàlla wax ne allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum min azulumat ila nuur wallazina kafaru awliyaahum taawun waaw nee na kat suñ borom nee na ñi gëm maay seen buur de ndax maa leen di jëlee ci lëndëm gañ nekkoon tabbil leen ci leer daal di wax ne ña wedd nag ca waa ahlu taaxut lañ mooy via waliyu jooju ci allahu waliyu lazina jooju waliyu jooju la Sëñ Tuubaa jëfandikoo ci kanamu iblis moo tax bàyyi nee na ma iblis dafa ñëw ne sëriñ bi benn teq la ma yàlla may ci yow bi muy bind jaalibatu dafa gersu na ko mënatuma ci yow dara yaa ku la àndal ak ku la yaakaar waaye yàlla may na ma teq ci yow daan na ko li nga gën a bañ muy foo dinaa ko def fu ñu ko defee tudd la nga ñëw far bàkkaar yi nee na looloo taxoon Cheikh Ibra naan ko cay borom bilaa ma naa yi nee na ceddo yi bu njëkk loolu rek lañ mënoon te saa buñ ko waxee sëñ bi ñëw ci biir far bàkkaar yépp delloowaat leen ci li ngeen mel waaw moo tax dafa bëri mbir yoo xamante ni ëpp nay sosal ku baax Cheikh Ibra du ay mbërub làmb de waaw
ndax ñamu yar sëñ Cheikh Fall Baye Góor rek kenn la ci waaw kooku kàttan ga mu am ci suñ borom ak sëñ Modou Aminta ñoom ñëpp nañ men ci yàlla te ñoom ñëpp di sëtu Cheikh Ibra ah kon nag moom kenn xamul koo xam ne sëñ Modou Moussa Mbacke roy na la ci lépp sëñ Saliou bi mu mujjee tàggoo moom rek la joxe ah kon nag moom noonu la àndeek sëriñ bi dañoo ñëw ngir wane si yonent bi Cheikh Ibra di ñëw di wane ne saxaaba yi dëgg la na saxaaba yi toppee woon njool màkk nii la toppee sëriñ bi waaw yaakaar naa sa question moom loolu leer na waaw Zolina waa ale ndeysaan maa ngi ziyaaraat bu baax di naan nag moom Baye waajuram ju góor jooju nga xamante ne macha allah wax na lépp ci Cheikh Ibra Baye Ndiaga ku ko xamul rek dégg nga ko déggul it gis nga ko ci télé mu wax ci Cheikh Ibra lu bari macha allah yal na yàlla yokk ay leeram fa mu tëdd amiin amiin ci barki yonent bi ci barki Cheikh Ibra bi mu yaakaar moom nag ci yar gi ci dal geeg ci tey gi ca waajuram rek la ko jëlee nii la mën a mel yal na ko yàlla defal jàmm te fépp fu sa bàyyi waroon a egg ba dem ba taxaw yàlla yemale ko fa yàlla na nga ko suti fan egg fu ko raw ba àdduna yëpp dégg la parce que sa waajur da doon wax ba ñëpp di ko dégg ku xam Baye Ndiaga xam ko ci Cheikh Ibra ci wax ju baax képp ku xamul woon maam Cheikh Ibra Fall rek xam nga ko ndax Baye Ndiaga kon macha allah yal na yàlla lu yokk ay leeram question bi may posé nag benn rek la mooy lan mooy moo Baye Fall lan la parce que man damay dégg Baye Fall rek mais lan mooy Baye Fall jërëjëf laaj nga lu am solo Baye Fall mooy ki nga xamante ne moo synchroniser l'islam waaw boo ko doonee rek lépp li l'islam bëgg daje na ci yow ndax suñ Cheikh Fall Baye Góor def na ko woon Ndiaga mu ne ko Fall mu ne ko dul fen mat na sang ku yàlla bi ku dul fen la wax bàyyi fenn gën dëkkee jàng alxuraan te Baye Fall déet loolu mooy Baye maanaam soo ko doonee lépp di synchroniser l'islam rek loolu daal bàyyi ko yomb waaw xam nga fi mu ne nii ñu bari sóob ci nit ba mu wattandiku mooy yàlla loolu ñu ko mën bariwul de mandal nit ba nga xamante ne la Cheikh Moussa Baye Góor waxoon maa ngi nuyu suñ Cheikh Touba Sam di nuyu waa Sam Fall gépp ak waa Kasoor ñi nga xam ne daari suñ Cheikh Fall Baye Góor yépp di nuyu suñ Cheikh Ndigal di nuyu mbooleem ku Cheikh Ibra meññ rek ak mbooleem ku yaakaar Cheikh Ibra maa ngi lay nuyu te di la dékk sama loxo di la xam ne nag daa am la Baye Mor tomb deel mu baax ma waxoon Baye Ndiaga wax ko Baye Adama Sarr maa ngi koy siyaar bu baax Sarr Ndiaga di ko da leen waxoon ne ñoom ñaar na leen Ndiaga dégg naa yàgg Baye Adama yéen a ngi waxtaanee seen maam Cheikh Ibra waaye kooku du ku ñuy xam wax leen jaam ñi li ngeen xam ci moom rek mu dimbali leen ndax sëriñ bi daf ne lahul tazamtu maa alayya yalzamu waraade lii luzumu maa laa yalzamu Sëriñ Tuubaa nee na yàlla may na ko mu fekk lu warul ma warlul ko loolu la defal Cheikh Ibra boobu de maa ngi koy door a dégg lahul tazamtu Baye Ndiaga ma ko wax de maa alayya yalzamu waraade lii luzumu maa laa yalzamu yàlla may na ma mu fekk lu warul ma warlul ko te dégg nga sëriñ bi muy wax wal tusbitan jamaatan tuqiim as-salawaatul xams da ban yaa xakim boobu sëriñ bi demagul ci géej la Cheikh Ibra di wax ne a doom bu ñu demee ba ci kanam dinaa gis ne seen digganteeg seen borom danañ ca dox mës na ànd ak seen yaaram di dox ba lu yàgg gis jàkk daan na ko seen yaaram lii lu mu doon mu ne ko Faal jàkk la de bu ñuy tabax néegug yàlla la mu ne ko doom nee leen tabax joo leen tabax tuddee ko néegug yàlla man Ibrahima néegug yàlla ñaar laa ci xam xolug jullit bu la fa la yàlla toog ak biirug jullit ñaar yooyu yàllaa ko yett nee na leneen lu dul loolu wax leen tabax juñ tabax tuddee ko yàlla daan na ko Ibrahima kay jiite ca jumaa ja boo xoolee moquette gañ ko lalal sax jënd ko te yóbbu boppam àjjana yóbbu ñeneen ña ci des feneen wax leen nit ñi ndigalu yàlla daan na ko tukulóor fii lay toog di làkk li muy làkk xamoo ko joolaa di wax kazalika xamoo ko nee na suñ borom di wax kàddoom nga na xam ko waaw daan ne doom te ngeen wax nit ñi ndigalug yàlla yi te bàyyeeg jaam ñi yàlla kenn ku ne fa nga waroon nekk ndax sëriñ bi daf ne léeg-léeg nit dana am tawfiix boo xamante ne yàllaa ko ubbil buntum njub te inna hudaa hudallah njub gi ñu soxla mooy njubug yàlla de
te loolu jafewul de Sëñ Cheikh Fall daf ne woon Baye Njaga na ko Njaga mu ne ko Fall mu ne ko xam nga lan moo compté sàmm sàmm li ñu def ci yow ba du rot nee na looloo compté ñu bari lañ defoon ci ñoom sàmmatuñu waaw sàmm moo ci compté waaw ndax Sëñ Cheikh Fall nee na ko Njaga mu ne ko Fall mu ne ko xanaa xamoo ndaw lu ma toogal wax la ni ndeyam séye woon biir kër baayam waaw loolu jigéen ñee ko moom kenn ku ne war na ko xam daan na ko Njaga façon jigéen ñi am na ko am na jigéen joo xam ne basang la waaw soo ko amee du la yokk du la wàññi waaye loo ko santul du ko xam kon yow ma nekk ak moom dimbali ko tànk neewoo ko ana añ bi du ko indi tànk neewoo ko damaa yittewoo sangu du ko indi tànk neewul ko jot li ma sama dàll du ko indi kon nee na kooku ku góor ku nekk ak moom yaa ko war a dimbali mooy basang nee na du la yokk du la wàññi ah Cheikh Ibrahima la ñu war a Cheikh Ibrahima la ñu war a jàng wute naag Ndeye Fall mu baax mais xam nga loolu kenn ku ci ne góor bu ko xam ku ne da nga góorgóorlu bu la ko yàlla nattoo nga xam ne jaamu yàllaa ci war daal di wax ne am na jigéen boo xam ne giléem la lu garab neex lu këram am dana jéem a xool lu keneen am tey de diw seen bi mu am de wala montre bii de moom bul ma ci fàtte nee na du xool mukk mu tane kooku ku nekk ak moom da nga sonn boobu mooy ban mu ni mooy giléem boobu mooy giléem waaw nee na lu garab gi neex moo ngi xalaat leneen man de tey de moom yii ñu ma tegal yëfu njaayeen yi maa bëggoon nag amoon ñus yi nag da koy gën loolu lay wax daal di wax ne nag am na jigéen boo xam ne mu ci gën a yéeme te yàlla nañ ci yàlla musal nee na kooku paaka la ku baax kum la fekkeel dana ko dagg sànni bu la fekkee ci biir kër ndey ak baay jénnee la ba nga des yéen ñaar cundug ba kenn dootu la soxla loolu da leen xaw léegi appartement yi Sëñ Cheikh Fall la ko waxoon de nitu yàlla lu mu wax du randu de daan na ko bi matuwut mooy bi nga xam ne puso la da lay fekk ci biti fekkoon nga ñàkk ñëpp muy ñaw bu ñëpp daje ci sa kanam incha allah Sëñ Cheikh Fall moom tam waaw Cheikh Ibrahima la ñu war a wax nit ñi ñu dégg ko ndax xaala yi bari na te ñu bari ñi dégg arab bariwul ndax daf ne Sëñ Tuubaa waxal nit ñi yàlla moo tax sëriñ bi bindee nii xasida yi moo wan leen jikko rasulullahi liggéey loo leen ñu texe Allahu akbar waaw sant nañu baax Fall Ndiaga macha allah doy naa yaakaar naa loolu am na solo mais man amoon naa benn question loo xam ni man lu ma jaaxal la ko am bëggoon cee leeral mooy li ñuy wax rasta daa bokk ci Baye Fall wala loolu moom lu mu déedéet xam nga maanaam la ma Baye Ndiaga waxoon laay wax ndax jamono ji fii wax fi dafa jafe ndax koo wax mu ne la mën ngay waxal ndax Sëñ Cheikh Fall ne woon na ko Ndiaga gàtt xel mënut a weesu lu nit wax nga ne mën ngay waxal nee na da ngay xool li ñuy wax bu fekkee ne kii wax yow la waxal nga xam li nga ca doon ndax moom bi muy tarbiyee sëriñ bi dafa talul lennam lu dul sëriñ bi ca la mujj bàyyi karaw gi ba karaw gi faf mel noonu te Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mu baax mi moo ko jox karaw googu kat na ko yóbbul ma ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ma barkeeloo man de lii la ma Baye Ndiaga waxoon xaw ma lu keneen wax kon loolu maanaam njañ la waaye waa kay njañ la de waaw parce que damaa gis ni moom resta moom jamaïcain yi ñoo koy déedéet njañ la kon njañ lañ war a def comme sëñ Mourou Moussa Mbacké waa kay xam nga sëñ Mourou Moussa Mbacké karaw gi daf ko bàyyi ku baax ki moo ko mujj na ko Cheikh Moussa boo defee ñii ñëpp def ñii waaw léegi ndax kenn ku nekk ak jagleen waaw kenn ku nekk ak jagleelam waaw xam nga dama mës a dégg Baye Ndiaga daan na ma bari na ñoo xam ne ni sëriñ bi di doxee wala ni muy waxee dañ koy toppandoo te loolu bu doon loolu la yàlla da lay def ngay sëriñ bi nee na Sëñ Cheikh Fall daal di koy wax na ko nag moom li gën a doyatuwaar ci doom ci nit ñi dañuy gis diw naan la ak a nuroog baay bi daal di wax ne nit doom bu nuroowul ak baay ji bu nuroowul ak baay ji tuuma ndeyam du deñ nee na doom bu nuroog baay ba rek tuuma ndey ji deñ loolu yëpp civilisation yëpp ñoom dañ ko daan jàngale mais bëggoon naa xam tam maam Serap Fall ak diggante kilifa yi nga xam ne ñoom la nekkandoon ci réew mi xam nga réew mi dafa am ñu ko dëkkee ndax boo xoolee ñu ngi fekk góor gu tedd googu ci Tiwaawan ci Seydi Hadji Malick fii ñu toog tey jii ñoo ngi ci Cambérène ci Seydina Issa Laye Cheikh na Cheikh Saad bu jaar na fi ñu bari jaar nañ fi Seexu Cene baa ngi fi Baye Abdoulaye Niass bu Kaolack di woy juru Cheikh al Islam mu ngi fi ak ñeneen ak ñeneen loolu moo tax moom ban relation la amoon ak këri diine yi daal xam nga moom relation bi mu amoon mooy ku mu gis rek
yàlla lay xool ci yow wala xadd karam naa googu la yàlla teral moom lay xool ci yow moo tax mu dërale fépp ndax lu baax du doy nee na doom ndaw bu bëggee mucc na sàkku allahuma yu bari ku mu tasanteel na ko defal ma fii doo xam ban mooy nangu dëgg la waaw waaye sëñ Abdou Sakkour mu baax mi nee na ku la nëbbul diinim bu ko nëbb sa diine looloo waroon gis nga mu ni mu mel ak Alaaji Malik men kak tubaab yi men kak limaamu men kak ñëpp képp koo xalaat ne ku baax la rek ci luñ la wax ak ci loo xamul am naag moom ndax gis nga moom lépp lu mu gis da ciy jàng yàlla mës nay tarbiyee sëriñ bi ba gis guy goo xamante ne dañ ko xas mu demoon di uti ay koddaay waaye bi mu gisee guy gi daf ne ah guy gi man lay jàngal guy gi gëm gii mu gëm yàlla taxaw fii xam ne yàlla dana ko woddaat naa delluwaat ci liggéeyu sëñ Bàmba ji looloo jafe looloo tax sëñ Tuubaa di wax ne wataw batam xubi la ay yàlla nag ñu nangul tuub gu ñu nangu ñu ne ko tuub gi buñ ko nangoo lu muy ànd mu ne max mi ngi natin rofe am daraja ju jóg max zawjatin saluxat ay yàlla nag ñu may soxna su baax ñu ne lan mu ne bi diini ya baax boo soxna soo xam ne diinee ko baaxal daal di wax ne wakun muizan lana min sharri zi xasadin ndekete xam na ne am na ñu kañaan ñuy ñëw ci kanam te seen kañaan bi fu ko waay takk wees na ko mu ne max sharri famille seeni làmmiñ nag day ami tooke duñu waxal nit mukk lu baax wa sharril ayni yàllaahu seen bët yi it duñ jéem a xoolal nit lu baax wa sharri sixrin ñenn ñu ci bëri ci njibar yi la ñuy nekk wa sharril xalqi insihimu ak mboolem loo bind jaam ñee ci njëkk ndax doomu aadama ko doy waar wa zawati summi yàlla waaw sant bu baax rek yaakaar naa mbokk yi tey seen xol sedd na gaa yaa ngi noonu gaa yu baax yaa ngi noonu maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu dëkke woon ci réew mi ak ni mu teppoon Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ak li mu jàngale waaye man benn point rek ba la ñëw tëj ndax bëggoon naa xam parce que léegi boo xoolee ñu bari bu ñu roy Cheikh Fall niñ koy roy mooy ay yëre yu tilim takk ci seeni tànk ay plastique te it am na ci ñoo xam ne parce que damaa dégg leen itam damaa jàng Laxdar yu mu wax ni wa aklu amwaali naasi bi xayri tibi nafsi est-ce que maanaam nit ki maanaam nga kar ko maanaam amul woon yéene jox la mais nga lijjanti di lijjanti ba mu jox la est-ce que itam boobu xam nga man nag damaa xaw a seen waaw li ma gëm bëriwul mais est-ce que loolu maanaam Cheikh Fall noonu la doon jàngalee ci wàllu bu daan màjjal ak itam comportement am ci jëmmam est-ce que noonu ni ñu koy royee nii noonu la meloon. déedéet man de li ma bàyyi njaga wax. te moom mooy professeur bu mag bi ci jàngale Cheikh Ibra. loolu moom dëgg la ndax jàngale gi mu doon jàngale Cheikh Ibra maa ngi sàkku àdduna yëpp ñaanal ko. waaw ndax nee na Moussa mu ne ko Fall mënuma sëñ Cheikh Fall Baye góor moo ne ma njaga lii sama mission la woon dafa xat man Cheikh mënuma ko. waaye na nga ko doxal fu nit ku yiw àgg rek ak fu nit ku baax am rek da nga ko am. am na ko fekk yaa ngi naan sëñ Touba nee na Cheikh Ibra nee na. waaye ndeysaan am na ko moom. waaye nee na keroog ba ma taseeg sëñ Ousmane Mbacke daf na ma njaga mën na ko Fall mu ne ma xaw ma lu ma xool ba wax ko de waaye lu ma xool ba wax ko Cerno ànd na ci sëriñ bi ànd na ci dinaa def fi jant bi sooyee ba fi muy fenk danañ la dégg. loolu am na te nee na ma boobu amul paasu Daaru Mus. boobu amagul paasu Daaru Mus. waaw kon de boobu bànkoon na moom. déedéet maanaam dala doon wax rek maanaam topp yàlla te moom rek doy na kii ndax Maodo Sylla nijaayam la. ndeysaan. Basiru Jaañ mii mbokkam la. Lébu gépp mbokkam la. grand sëriñ Dakar. waaw boo demee Mareetu Jaañ ñu bokk ak Basiru Jaañ mooy sama maam moo jur seen njaga waaye dalay wan ne Cheikh Ibra fu waayam nekk mu jëli ko ndax suñu Ousmane def na kon njaga biig sa waa ji fii rek la tiim la tëdd di la xool am na kàttan goo xam ne fu waayam fanaan mu tiim la waaw daan na ko nag yaa ngi dégg ñooñu ci tudd yàlla mu ne ko waaw mu ne ko maag yow waa kër Cheikh Ibra lañ ñoo ngi noonu nga leen di dégg looloo gën a tàbbil ci seen biir ñu am kàttan googu ci Cheikh Ibra waaye nag daf ne woon doom foowul fowluwul loolu la wax de bi mu rombee ñiy sabaru daf ne sëñ yaaram mun na ko faal mun na ko ñee lan la ñuy def mun na ko faal dañuy sabaru mun na xanaa dañoo jéggi siraat ba noppi daan na doom ku jéggi siraat ba noppi rek mat a sabaru waaye nag daf ne woon ak taalibe dafa war a taxawee ab dën sururan li kulli raay njool makka la ko ku baax ki wax waaye nee na loolooy meloog taalibe ku la gis bëgg a jotaay ak yow foo tàggoo pour dem ñëpp ne bu mu dem
fooy ñëw ñëpp ñaan la maa ngi xaar mu ñëw kañ lay ñëw nee na abdan sururan li kulli raay doon mbégtewu lépp. kon nag Baye Fall ga moom la Cheikh Ibra doonoon lim doon faggu yépp sëriñ bi la ko liggéeyal ndax gis nga bi muy gor àllu Daaru Salaam dafa mës a ñëw na sëriñ bi gis naa suuf su gën a màggale sëriñ bi na ko Ibrahima ndax suuf su dee amul am na mu ne ko gis naa suuf su gën a màggale ndax sa leer gii fii ñuy wàcc suuf gi attanu ko ndekete liggéeyal sëriñ Touba di nga dem ba lépp di wax ak yow bañ ne ko njaay àll bii doxale fii xanaa gisoo ko Fall njëkk def ne yoon gaynde dama yaakaaroon ne benn gaynde rek am ci kaw suuf te mooy sëñ Bàmba moom sirru boobu la taxee xam nga gëm googu kenn musul gis gëm gu mel noonu te ca jamonoy sëriñ bi kat fekk na mu xam titre foncier waaw loolu ma jaaxal kon xam nga ne kon kooku du kii de waaw maanaam ku am leneen la wax te it ku xool sëtam yu baax yi sëñ Modou Aminta gis ngeen ko sëñ Moussa Mbar gis ngeen ko sëñ Cheikh Ndigal gis ngeen ko ñooñu yaakaaruñu addiya sëñ Cheikh Touba Sam mii wasila Baye Ndiaga di sama wasila ñooñu yaakaaruñu addiya tab foo leen fekk ku leen gën a sell amul déet ku leen gën a sell amul de ndax Cheikh Ibra def ne ñii la suuf du lekk ku jàng alxuraan ak walliw ak ku maanu saa waaye lambi yàlla bu ñu ci jëndee ñi maanu ñii jàll du bari de Cheikh Moon Moussa Fall bi mu nelawee Cheikh Mouhamadul Fadil la ko jiite daal di wax ne am na ngërëmal yàlla am na ngërëmal rasulullahi am na ngërëmal sëñ Bamba am na ngërëmal Cheikh Ibra man mii di Alaaji Fàllu gërëm naa ko ñamu àndaloon jéppi wuñ ko te juróom-ñaari cërëm yi benn mustee def bu naqari yàlla loolu buñ ko tegoon ci làmbi lislaam ñi jàll du bari asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala yaakaar naa nag Papa Ali léegi nu mën a kii nu mën a tàggoo ndax kii na Oustaz léegi yow ndax ngay kii rek tàggoo waale su ko defee ndax yaakaar naa tey moom xol sedd na vraiment mu nekk lu am solo nga xam ne tey ku déglu waxtaane rek da nga ci mën a jaruñu waaye da nga xam kan mooy Cheikh Ibra ak nan la dundee woon ci kër Serigne Touba kon tabaarakallaahu waxtaan wi am na solo lool dañ koy ñaanal yàlla yokk fanam dañ koy ñaanal yàlla yokk wéram ci daraje yonent bi alayhi salaam comme li mu wax rek tabaarakallaahu ku maanu yombut jàngal Alxuraan yomb na waaye maanu yombut waa ji daa ñëw ci sëriñ mu ne ko ndax yowmal qiyaam léppay wax mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko kon sëñ bi du baax ci man de kon nag mu ngi noonu sëñ Moustapha yow Njaay rek nga war na sant tabaarakallaahu am na lu bég te am kontaan bu baax sëñ Alla yow tamit di la ziyaara di la ñaanal tawfiq ak tey si ni nga doxalee jotaay bi rafet na lool yàlla barkeel ci daraja yonent bi alayhi salaam ñëpp dem abonné ci sa chaîne bi nga xam ne yaa ngi fay def lu neex saf ngéwé la lool tabaarakallaahu waaw yàlla barkeel nuyu tabaarakallaahu soxna Safiyatu mi am bongo di ko ziar bu baax borom rus danse bi gars yi ne tubaab bi sax da koo ragal waaye ñun ñemee neen ko tabaarakallaahu ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu Cheikh Mouhamed Moustapha di bég ci moom di kontaan ci moom Adja Zulina borom anniversaire bu neex bi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ñaan tawfiq tey si ak waa ji nga xam ne tabaarakallaahu jàppale directeur keroog indi na ma teraanga bu rëy moom tamit waaye lépp rek mu amee ci barke SSTV waaw léegi dama naan SSTV moo ñu defar waaw mu ngi noonu ñu ngi koy ñaan SSTV yàlla barkeel ko ci daraja yonent bi alayhi salaam si karkar yi nga xam ne ñoo toogoon di ñu bégal ci Cheikh Ibrahima Fall tudd baatu laa ilaha illallah xam nga Baye Fall fu mu toll rek mu ngi tudd yàlla te man xaala laa ilaha illallah rek daxala janna ko mu ngi noonu ñoom garanti boobu leen am ba ko waa ji laajee yonent bi ne ko bu sàccee wala mu njaalo mu ne ko ma ne ku wax laa ilaaha illallaah dugg aljanna bu sàccee wala mu njaalo dugg aljanna nag booxuma ko waaye kon dugg aljanna am na kon tabaarakallaahu ñu ngi leen ñu ziyaar bu baax di leen ñaan tawfiq ak tey si ñu xaju Babacar ñoom Modou Mouhamed tabaarakallaahu ñoo ko tuddati sax waa ji Mamadou maa ngi koy ziyaar bu baax di ko ñaan tawfiq ak tey si daraja yonent bi alayhi salaam ak suñu waa jële Youssouf di ko ziyaar borom loksi ñu ngi koy ziar di ko ñaanal tawfiq ak tey si bu baax a baax di nuyu sunu DC bi sëriñ bi nga ñaanal nag sunu DC bi yàlla may ko soxna ci daraja yonent bi alayhi salaam Haji Babacar mais maa ngi jégalu ak pakito mu ngi nii célébrer bu mag baa ngi nii nga ñaan ñu fi nekk daal jàpp naa ne man mii ak oustaz mii ak yow xam ne yow tabaarakallaahu ak sëñ Yusufa mii man mii di jaay daal yàqamti naa di jaay guro gaa gi voilà yàq ñoom ñii daal ñun rekk fi am soxna kii tabaarakallaahu di marié baax tabaarakallaahu moom tamit ñu ñaanal ko mu génn ci célibataire gi ñu ngi jéglu bu baax oustaz sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu
lay mën a mel waaw nga soxna célibataire su ko defee yow léegi xoolal tàggool. non man vraiment maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp ñu toog ci plateau bi di sant oustaz bu baax di wax ne vraiment mën naa ne àdduna yëpp namoon na leen ci weeru koor gi mën na ne dañ ko yàqamti sax ngir émission bi mën a doxal bu baax ñu mën cee am ay jàngat yu baax mën cee jàng bu baax mën cee jaamu yàlla tamit nee nañ koor gi metti na waaye tamit li muy àndal neex na donc waaw kon amuñu luñ ci wax daal macha allah di leen nuyu tamit sëñ Alla waaw vraiment nit ku baax nga waaw di ñaan nga comme ni ko oustaz waxee rek baat bi gën a wér waaw ñoo ni way yi gën a neex waaw sama xarit Jolina vraiment yow moom awma sax lu may wax waaw di sant sëriñ bi di ko gërëm bu baax moo karka tamit parce que vraiment tey mën naa ni jàng naa bu baax de plus que li ma xamoon ci cheikh bi waaw di sant tamit sunu directrice sunu directeur plutôt ba pare di wax tamit di oustaz wax mu takk jabar parce que tamit lii waaw dañuy ñëw di servir suñu bopp ci plateau bi te madame waroon na fee nekk di servir waaw xam nga loolu moom mënul ñàkk waaw di sant tamit ñi nekk ci ginnaaw régie bi vraiment macha allah xam nga borom tey bi papito ak suñu xarit macha allah di wax tamit jërëjëf di leen wax ba beneen incha allah. voilà ok Sophia kontaan nañu baax kon sori naa balaa sëñ Moustapha tàggatoo. waa Allé kontaanati rek ci bokk ak yow tamit plateau bi. di la naan namoon nañ la ndax daaw la woon ba ren. yàlla nañu ko yàgg a teewee. ci mbaaxu yàlla kattanam barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. chaîne bi nag yàlla gën ko dëgëral télé bi. waaw naan papa nag il est temps defal différence daal. di nuyu nag sama technicien yi ci ginnaaw caméraman yi. yal na yàlla dëgëral leen bu baax yokku seen i xéwal ndax tey lu leer rek ñooma bu dul woon ñoom kenn duñu gis ndax dañuy lëndëm kon daal maa ngi nuyu sama xarit bi di sopp na bi aussi Sophia kontaan naa ci yow sëñ bi maa ngi kontaan bu baax a baax ñu ngi kontaan di ñaan yàlla nañ fi dajawaat ci jàmm ak salaam incha allah parce que lii moom doyaluñ ci il faut balaa koor gee jeex moom papa invité waat leen Allé ñu daal di defaat beneen jërëjëf sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp merci beaucoup waaw kay sëñ Moustapha dégg nga li sooy naa wax kon yal na yàlla nangu ñaan rek waaw kon su ko defee nga sànni kàddu gu mujj alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla bu baax rek te di baalu ñëpp ak di xam ne wax dafa metti waaw lu ci jub nañu xam ne ci baaxu sëriñ bi la waaw lu ci dëng ci ndong bu doon waxtaan la di sant it waa ëtt bii ñu fekk ñëpp di waa kër Seydina Limaamu di leen sant bu baax a baax ci seen yaatal waaw ndax lii rek la lislaam jago waaw te it moo tax tawféex bii Sénégal ñu am ko ñu war ko sante yàlla bu baax te bañ ko yàq ndax mag ñi liñ fi defoon dara mënu ko yàq kon ñun ñi koy sàmm ñoo ko war a sàmm ci rafetal di sant it oustaz ci dalal bii nga xam ne dalal nga ko waaw ndax it lii rek la ndax kenn ku nekk sa alal fa nga ko def sa digganteeg sa borom ndax Cheikh Ibra nee na doom alal jii leen yàlla jox muy xaddis gu wér yàlla daf leen ko jox ngir bëgg ngeen jëndee ko àjjana nekkate mooy buntu bi gën a gaaw a jëndee àjjana waaw yéen ñii di jigéen yi ngeen góorgóorlu waaw ku ci am borom kër na nga góorgóorlu ndax dama dégg Baye Ndiaga di wax ne xanaa xamoo jigéen saa buy nampal doomam saa bu doom ji sexee ween bi di ko namp rek ñoo ngi koy defal jaamu yàlla guñ nangu nee na saa buy fóot yére borom këram wëñ yépp day sàbbal yàlla ñu ko koy bindal daal di wax ne saa buy togg mboolem li mu dugal ci cin bi yépp dañuy sàbbal yàlla ba keroog ñu koy yekk ba keroog ñu koy jëfandikoo mooy borom xam nga loolu góor amu ko waaw kon nañ góorgóorlu bu baax maa ngi sant waa talaate gi yépp di sant it sama waajur bu jigéen bi ma fi desee di sàkk ngeen ñaanal ma ko mu yàgg fi waaw ak sama mag yi fi nekk yépp te yéen it seen bërëb bi yàlla yaatal ko bu baax a baax di sant DG bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi sant Baye Fall yi ak techniciens yi waaw jërë ngeen jëf ndeysaan jërëjëf Baye Moustapha kon nag yéen a ngi noonu nekkoon ci seen plateau Mbecté Koor waaye bala ñoo jeexal rek ñu fàttali leen nii bu ngeen gisee jotaay buy taaru nii dafa am ñun ci àndaloon muy sponsor yi waaw yaakaar naa Alpha Pro Events ñoom it ku leen bëgg a jot mën nga def 78 477 21 38 waaw assurance seen assurance vie
mën ngeen def 33 824 26 88 wala 76 644 26 92 njàppali traiteur mi nga xam ni moom ba mu jàppee ba tey bàyyiwul ku ko soxla mën ngaa def 77 576 87 37 di wax ni tam wax dëgg yàlla kontaan nañu lool ci ànd ak ñii ñu àndal jotaay bi oustaz suñu xol seet na bu baax wala studio ak social téeméeri at Sofia kontaan nañu bu baax bëgg leen ci yow Baye Moussa kontaan nañu lool yal na nga sut sa baay ba aw fan soxna Solina kontaan nañu lool sëñ Jili yaag Cheikh Mouhamadul Basir xam naa yéenay tëj kontaan nañu lool waaw ñoo ngi bëgg lool waaye nag di gërëm suñu techniciens yu ñaawul yi comme ni ñu ko yàgg waxee ndax maanaam ñoom ñooy jinne caméraman yi ak jinne techniciens yi te ku ñëw fii di nga xam ne ñoom ñii nag vraiment li ñuy def mën nañ ko te teg nañ ko ci yoon yal na yàlla defal leen jàmm waaw di nuyu papa Ali bu baax a baax a baax waaye di nuyu sama mag ji ci suuf Seck mal di messi biiga maar ajum naara nga des ndom jarka dem ba ci lambaay jiindoo ji jiin faramaa dem xam nga kuy wax sa bopp doo jum waaye yaa ma gën a xam dégg nga kon su ko defee Cheikh Mouhamadul Basir yaa ak seen jiri ngeen def ku ne 2 minutes rek tëje ko ak sikar bismillah yaa ngeen jëf waaw aja bismillah la ilaha illallah faal jaga yaram la ilaha illallah da bay maam Seynabu Njaay la ilaha illallah faal jaga yaram la ilaha illallah la ilaha illallah da bay maam Seynabu Njaay la ilaha illallah la ilaha illallah lampu babil muridina la ilaha illallah faal Bamba baax Cheikh Rafal gore la ilaha illallah barke borom Tuuba barke Cheikh Ibra di ziar ñëpp di ziar waa plateau bi ñëpp nag ñu ngi ziar bu baax la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah wa bil busarati wa bisurari hinda mawatina wa fin nusari wa salli wa salliman ala nabi وعليما شاب النجب واغفر لوالدي واغفر للجميع أهلي وجهالة شعب يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بها
واقع سادتي يا رب يا والتبنا وخونا وكلنا وابلنا أسى الختام ربنا وسليا على النبي وسلمي وقدي بي حاجة كل مسلم. Addi Sidi Ibrahima ñoo ngi koy tuub bu baax di jégalu xanaa di sant rek waaw di sant rek ñoo ngi siyaar Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom lañ dalaloon di am mbégte bu baax waxtaane am na solo lool ñu ngi lay ñaanal yàlla na saa borom gën a taxaw gën laa dëgëral bu baax sëñ Yàlla ñu ngi lay siyaar baax di am mbégte jàkkaarloo gi ñuy jàkkaarloo gi yéen soxna si ñu ngi lay siyaar yaaw saas ñu ngi lay siyaar baax di am mbégte lool ak soxna si ma feggool ak sama jëwrin ak mbooleem techniciens yi ñu ngi siyaar ñëpp sëñ Yàlla yow moom mention spéciale maa ngi koy siyaar bu baax ku baax la wax dëgg yàlla ku nu jàpp depuis bañ xamante ba tey daf noo jàpp ngir jëmmi yonante bi alayhi salaatu wasalaam waaw seen tuwul ci ñun dara daf ñoo gis rek maam bëgg ñu ngir yàlla ak yonante bi ñoo ngi ñaan yàlla na saa borom gën a sàmm bu baax defal la tawfiq lii dem ba doon télé bi gën a mag ci Sénégal barki Seexul Xadim jaa ngeen jëf ñu ngi tuub bu baax jërë ngeen jëf. shopping immobilier dañu lay jaayal sa produit ca na mu gën a gaawee tubaar fakal mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain